tànga waaw tey climat bi taxu ko demee noonu. non comme d'habitude comme d'habitude ci jamono jooju lañ toll. ay jamonoy tàngaay waaw ci lay ne. mangoog xam na sant rek. mangoog dina baax. non day sant sax. incha allah waaye nag ñu ngi toll ci jamono joo xamante ne tiis na lool la xew démb ca cité Cyprès ab tax gu fa màbb ba juróomi doomi aadama ñàkk ca seen bakkan ci saasi ci wàllu tabax yi yàgg nañ ko fee waxtaane yàgg nañ ko fee joytu nguur gi yàgg na cee jël dogal waaye saay su ne daal li ni mel du fi jóg te itamit bu amee yenn saay ñu waxtaane ko ci diir gu gàtt fàtte ko. Abdoulaye gis nga bokk na ci li yàq sama journée. booy bu ma xëy dis ñu tàggame nit waaw benn wala ñu ne ma nit ñàkk na ay nit ñàkk nañ seen bakkan. xam nga des fois sax ñu tàggale bés. nit bés bi yàlla sàkkal ñu tàggee la tàggee la waaw ne la diw génn àddu la metti waaye bés ñu tàgg la sa mbokk ma metti la. waaye man maay koo xam ne ni man ku ma tàggee rek metti na ma wax ko ma ñàkk koy wax. parce que xamul tax parce que damay jàpp ne lii dal kii dana ma dal man. du jaas wala dina dal sama mbokk. moo tax des fois situation boobu ci lay taxawee sax su ne. waaye am na solo. xam nga li nga xam ne dafa dal juróomi doomi aadama yi nga xam ne ay ouvrier lañu ñu xëyoon dem ci bâtiment uniquement pour jéem a daan seen doole yàlla dogal ñu ñàkk fa seen bakkan. da ngay xalaat bu fekkoonte ne sa mbokk la. wala mu nekk sa frère. wala mu nekk sa nijaay. te Sénégal yëpp mbokk la ban taxawaay la war a taxawee. moo tax des fois moo xëy gis xibaar yu mel nii. day metti dama si am ñëgu xol. kullu nafsun zaaykatul mawt la ñuy wax. bakkan ju mës dund bés dina mos dee. lu nuyoo tàggoo. te yàlla moom bu soxlaa keneen ko soxla rek perte nga. waaw te yàlla moom bi ni doomu aadama moom wax kañ la ak barab bu mu koy defee. fan la way. dëgg la dogalu borom bi am na ci waaye aussi des fois problème bu amee aussi il faut ñu poser ko. lu ko sokkeek lu ko. parce que c'est pas la première fois ay bâtiment di fi daanu. dëgguleet. te li ma si gën a jaaxal chaque jour bu bâtiment daanoo da ngay jékki-jékki suuf gouvernement bi def seen mobilisation sous préfet taxaw. préfet taxaw. ministre taxaw. gouverneur taxaw. bu ñu paree def déclaration ne désormais à partir d'aujourd'hui plus jamais ça. mais bu ñu ëllëgee loolu ñu wax noonu gas nañu bu mu pax bu mu xóot suul. dama lay jox exemple bi gën a présent mooy exemple bi am ci 6 kilos accident bi am 6 kilos. 6 kilos waaw. ay nangami doomu aadama ñàkk seen bakkan. ñu génn def conseil interministériel génn 22 commandement ne lii lañu war a sukkandiku pour que accident dootu fi amati. barki démb Ndiaye accident amul. yoonu Louga. waaw lépp ñaar fukki. c'est-à-dire que dañu am état yoo xam ne nii ñun africain dañu am ay état yoo xam ne nii bu problème amee nu këtti ni yoon dañuy jóg def seen mobilisation def seen déclaration wax ne lii bëggatu ko fee gis. jël ay mesures. mais gis nga jour bi ñu ko wax bu ëllëgee fàtte nañ ko. du am topp amul suivi waaye. yow accident bi amoon 6 kilos ak mesures yi nga xam ne jël nañ ko fi maanaam Versailles. waaw. ak yeneen ak bagage. surcharge ak yeneen ak surcharge ak ñoom seen tey ji demal ci transport bi tey ji la wàlla gën a aay. léegi il suffit encore accident amaat gi dégg nañu defal seen mobilisation. ñun africains yi suñu problème mooy amuñu ay état yu fort. te ab réew bu ñu demee ba nga xam ne état bi fortul yii du fi dañ. mais bu weesoo nguur gi Seydina tabaxin gi. ñay tabax fa la jëmale. waa ak borom xam nga boo gisee ma ne la état bu fort. xam nga lan la moom mooy responsable bu njëkk. parce que état bu foree dafay am contrôle. tout à fait waaw. day feeñ fépp. gis nga Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne contrôle amatu fi Abdoulaye ba nga nekkee xale Abdoulaye dañuy waxante dëgg. amoo woon fitu jël ndox tuur ko ci mbedd mi. parce que da ngay xalaat ne tey jii boo tuuree ndox ci mbedd bi waa service d'hygiène ñu ngi ñëw. waaw. wala nga jël foos ne da nga koy gas ci mbedd. xalaatoo ko. guddi nga ko doon def profité suul ko ci ba ci guddi gi. parce que sinon waa service d'hygiène bu ñu la fekkee dañ lay amende. parce que boobu am nañ état bu fort. ab état bu fort mooy que ne jël naa décision wax ne damay wàññi njëgu dund bi. commerçant bi toog buntu këram rek ne man du ma wàññi. par force da nga koy wàññi parce que xam nga ne tey jii boo ko wàññiwul état bi bu la fa fekkee. xam nga lu la cay fekk. mais c'est parce que dañuy dem ba finalement amuñu état bu fort. moo tax sénégalais di def lu leen neex. sénégalais nag di dee comme ay weñ. Allahu akbar. c'est ça. oui. parce que bu ñu demee ba nga xam ne état bi fi nekk def état bi ñu war a ñun foofu gars bi ñu war a yiir ñun dafa démissionné mais fan lañ jëm. yéeme na bu ñu demee ba nga xam ne tey jii da ngay toog ñu ne léegi saako soble yaa ngi ko jëndee 23000 24000 francs
suukar kilo bi yaa ngi ko jëndee 700 et quelque. njëgu dund bi di yokk comme c'est pas possible. luwaas gi naka noonu. yow état bi nga xam ni yaa ko war a saafara nga ne man mënutuma ci dara. mënatuma ci dara. waaw ngoy booti doom en tant que état. nga déggoo fa ab aveu d'impuissance. tout à fait te état bi amoon bu Sénégalais bi amoon yow yaakaar ci yow. an état bu fort. ñu waxuñu ko mais. c'est dommage. ba tax c'est que nattu weesuwul. nattu weesuwul nga juddu nekk africain. parce que rasulillah. saa ngeneel la de. soo det. nattu. Afrique moom Afrique. weesuwul nga juddu nekk africain. c'est dommage. c'est dommage. xëy na doxalin yi rek waaye doon africain mooy li ma la wax rek baax na de xëy na la doxalin gi rek nag. non mooy li ma la wax doxalin gi ak yeneen ak yeneen. mooy li ma lay wax rek yoo xamante ne doo ko seen fenn fudul Afrique. ah waaw mais. waaw. mais mooy li ma la wax Afrique gii ngay gisee garaawul maa tey. mooy amul nattu solo xamul moom mooy nattu bi. xam nga dama lay jox exemple ci traite négrière. jaam bu mu jaam yi. waaw ndeysaan xam nga da ngay jékki-jékki dégg ab nit taxaw ci télévision di naan ñun tubaab yi. tubaab yi liñ ñu def. mais tubaab yi defuñu leen lu doy ne tar fatal ay nii. mosoo gis tubaab dugg ci ab dëkk. jël nit ñi yóbbu leen naa daf leen jàpp jàmm par force amul. man si naa maa la ko wax. ku ko taxaw na wax. tubaab bi ca géej gi laa daan yem yore ay yore ay tàngalama gi ay miroiram nu ñu koy waxee ay seetoom ay sàngaram. dem fekk ji Abdoulaye bopp ba nga xam ne mooy chef de village bi ne ko kat man dama bëgg ay jaam. nga jël ay jaam jox ko tubaab bi jox la nu ñu koy waxee sax. jox la sàngara. waaw ak seetu ba. yow en tant que nit ku ñuul. mu jaral la nga jàpp nit ku ñuul. jël ko daal di koy jaay tubaab bi jël daal di ko dugal ci géej yóbbu ko. waaw. nit ku ñuul mooy façon nit ku ñuul moromam. te léegi mu neex leen mu naqari leen moom moo am. te léegi sax beneen gis nga traite négrière nañu fi bàyyi di ci teg si tubaab bi defuñu dara. tubaab yi dañuy toog ca géej ga. ay nit yu ñuul dugg ci biir dëkk bi di jàpp seen i morom nit ñi leen ko jaay ñoom. mais tey firnde bi Seydina mooy. final gi mooy li ñuy dund jamono ji mbëkk mi. Barça wala Barça non final misaal gi mooy li ñuy dund jamono ji. ci jamono ji waaye. man nga ko tax na faw ñu tëggaat Afrique. te naa nag waxam du neex quoi. faw ñu tëggaat Afrique Seydina. mais non mun nga ko tëggaat. fekk situation bi fi nekk. changé wul. waaw mais daal nañu soññ borom tabax yi. parce que boo jógee pour tëggaat ko ñu faagagal la. ma ngoog waaw mais nañu xoolaat tabaxin yi kenn ku ne am na ci. léegi nag gars yi nee nañu dañuy def ay assise de la presse. waaw assise de la presse bi tey. waaw waxtaanee suñu métier mi xool jafe-jafe yi nees mun a def ngir jooyantiwaat ko defe naa ci bile lël lu bari mun na caa tukkee lu mun a itamit suqaliwaat métier mi ndax carte nationale de la presse muy yu bees ak code de la presse bu bees beek yeneen ak yeneen loolu itamit jombul dañ ko fa waxtaanee. waaw non xam nga ko code de la presse bi ci la waxoon ay carte de la presse ak ñoom code de la presse daanaka lijjanti woon na problème yu bari. ci la judd. waaye man damay wax d'abord ci forme bi. waaw. Bijou dama may rek 2 minutes. parce que lii suñu problème la ñun. waaw suñu suñu problème la te suñu problème aussi dafay am solo ñu waxtaan. am na ci solo. parce que chaque jour nga wax problème mu jàmbur bàyyi sa problème yow. Amalaay dama bëgg ñu wax ci forme bi. waaw forme bi waaw. parce que dama dégg gars yi di avancer ay chiffres. ne assises nationales yi assise presse bi. waaw jël na nangam ci koppar. budget bi. waaw man nag may poser wala question budget assises yi kan moo ko financé. c'est une bonne question. question la bon bu tey ji yàlla dogal la ma def la ma koy poser wala question. parce que man boo fàttali ko maison de la presse bii ñu tabax fii. waaw peut-être sama kàddu jëmewul fenn fii. mais boo ko Abdoulaye Wade taxawalee presse bi di gurandaat dama leen na man ànduma ci. waaw parce que ñun presse bi dañu war a am suñu autonomie financière. tout à fait. ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def duñ ko xaadara ci nguur gi. ñun war nañoo ma tabaxal suñu bopp suñu maison de la presse te fekk ne état bi dugg ci loxoom. parce que presse bu demee mënut a am ay partenaires am. presse bu fekkente ne mënut a dem ba am xaalis boppam pour tabaxal boppam maison de la presse. wala di ko xaar ci nguur amul sens. bu fekkente ne presse aussi dafay organiser ay assises di xaar état bi financé ko. assises yooyu lee mënut a nekk assises yu fiable. tout à fait parce que nit ki ku la abali gët da lay woon fooy xoolee. naka nga ñuy waxee ne maison de la presse. oui. état bu Sénégal moo lay tànnal kan moo fa war a ne d'abord rek foog nga xamee ne yow dañ la lié. waaw. kooku forme bi la. waaw Seydina pour mu jiite ko dina jafe. non nguur gi tànn ka muy teg ca bopp maison de la presse. ku la abali gët moo lay wax fi ngay xool. fi ngay xool waaw ndeysaan. li ci des mooy dañ ne problème yi. mais effectivement problème yi bari na.
mais xam nga li njëkk a war a xeex d'abord surtout ci état bi fi nekk tey. suñu liberté ñun dañ ko jox ñu. waaw sañ bekk liberté bi. Abdoulaye amul looy daj. man amul lu may daj. ci commentaire yi may def. tout à fait waay. chaque jour boo paree say mbokk dañ lay woo wala say jegeñaale. waaw. ba démb rek ci mucc. ñay déglu sax dëkkal la. foo la seydina waaw. xoolal li ngay waxaat. parce que sa benn tànk mu nga kaso. waaw chaque jour ñu ne la boo deful tànk dañ lay dugal kaso. chaque jour ñu wax mais pour lan. man ab taskatu xibaar la. mooy am sama làmmiñ pour wax. nga ne man waxtu mu waxee rek sama benn tànk ma nga kaso. mais au nom de quoi. yéeme na mais ab dëkk bu ñu naan dëkku démocratie la mais journaliste dafa am liberté d'expression. mais bu demee ba nga xam ne ni mais dëkk boobu léegi journaliste bi amatul fitu wax parce que nee na bu waxee dañ ko juróo kaso mais ni ñu wax dëkk boobu léegi ban dëkk la. waaw lu bari mun naa. moo tax xeex bi nga xam ne moom la ñu war a xeex d'abord mooy fexe. ba ñun journalistes yi ñu am suñu liberté d'expression Abdoulaye. liberté d'expression liberté de la. deuxièmement aussi fi may xam naa doon bu mu fi doon jógee duñ fi jógee. ndax poñ bu am solo la yaatu na te xibaar yi daanaka jeex. xam nga dañ nekk cap waaw. dafa dajale l'ensemble des xaw ma ne organisation tasukaayu xibaar yi waaw. mais ñaari journalistes yi ak patron de presse yi mënuñu bokk ñu intérêt. bokkuñu intérêt. liggéeykat beeg patron bi bokkuñu intérêt. et puis mënoo nekk ab organisation. oui. ñu jël sa naxtango tëj ko ci kaso bi en tant que journaliste ngay posé wu la question kii la mu def ndax wax jaadoon wala jaaduwul. Pape Alé Niang récemment bañ ko tëjee kaso est-ce que dégg nga benn yoon fu wàkkam defee déclaration wax na ne Pape Alé Niang ñu ngi ñaawal wala ñu ngi xam nañ ko fi bàyyi. nañ ko bàyyi dafa am. c'est que presse bi Abdoulaye tey jii bu ñu waxantee dëgg daa ko wax nag mu métti dina am métti. gis nga presse bi tey jii bu yàqoo. ñi fi nekk di wóy ne c'est des grands journalistes. gis nga magum taskatu xibaar yi fi nekk tey. organisation boo fi gis ñoom ñoo ko jiite ñoom ñoo yàq presse bi. mais du xale ya tey jii presse bi tey bu yàqoo tey jii. ñi nga xam ne ay magum taskatu xibaar la ñoom ñoo ko yàq. parce que yow munoo wax ne man professionnel laa ci bëccëg bi. di incarner man professionnel la. bu guddee nga gàddu sa këll. di wër di majal. yéeme na. mais dañuy wax dëgg quand même ñun journaliste lañ ne 22 ans de métier xam nañ ko. surtout ça depuis. munoo wax ne man professionnel la. bëccëg bi. bu guddee nga gàll sa këll di majal. donc jombul loolu dañ ko waxtaanee. ana professionnel ba. waaw yéeme na jërëjëf Seydina. et puis deuxièmement si li gën a métti. Sénégal yi nga gis nga journaliste pro. waaw. journaliste pour Sonko. journaliste pour pouvoir journaliste pour kii. te warta am. yow nga jàng sa jàng. am say lijaasa ñëw di exercer. ngay nangu ñu naan la ñu li dëkkal fenn. ca pété warta feeñ. yow war ngaa toog te Abdoulaye boobu di def sa journal. politicien de la woon naan waxal ma lii. waaw ndax ñàkk fayda. waaw munta ne. ñàkk fayda weesu nga jàng sa métier. maîtriser ko di liggéey sa barab. nit toog këram. naa la waxal ma lii. bëgg laa dicté. ñàkk fayda weesu moom. tax Sidi Lamine waxoon nañu ko. journalisme kenn du ci fay. kenn du ci leble. di ci leble. mais c'est dommage que presse bi loolu fi am tey. en général ñu koy def yëpp nag mooy ñi ngi fiy duppe ay magum taskatu xibaar. doo gis mu xale yi def ko. ñu fiy wooye seen bopp ay des grands professionnels. ñi fi ngandoo neen ñi fi ngandalu naan ñun nous sommes des professionnels. waaw dañu génne ci école yu mag yi. ñooñu ñooy màggatum bukki yi. tey ji presse bi bu yàqoo ñooñu ñoo yokk a yàq. jërëjëf Seydina xam naa man Seydina maa ko wax presse bi tey jii bu demee ba yàqu. tey jii bu demee ba nga xam ne tey jii yàqu na ba quatrième pouvoir bi ñu am amatuñ ko woon. c'est parce que ñi fi nekk di wooy ay magum taskatu xibaar ñoo ko yàq. parce que li si bëri si ñoom bëccëg gi dañuy def ay professionnel bu guddee ñu doon ay géwél gàddu seen këli di yelwan. ma ngoog Seydina incha allah daañu dem ca googu lépp ndaje lël la gu ñu jagleel taskatu xibaar yi xam naa yor gi rek ñu yooru fa xooli ndaje ma ndax li ñu waxtaanee fii jombul ñu càmbar ko fa ñu ngi koy jaajëfal mënatul tàggoo ndax xam naa ne ci jamono ji soxla na kilo liibar ci ndox ñu ngi koy jaajëfal Seydina Oumar Ba moo ñu doon dégtal njàngatu bés bi ñu doon waxtaanee mbirum taax yi nga xamante ne musiba la ca Cyprès ab taax gu fa mab ba juróomi bakkan yu ca faatu yenn saay nag fondement terrasse nga bëgg cee teg étage yenn saay mu jur jafe-jafe méccam tasum xibaar ñu waxtaane ko tey lël gañ cay amal dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo jaajëfal ajaratu Bijou Thiam daf ci compréhension bi xaababal nañu ci waxtoom waaye nag jàpp na ne tey la suñu bésa ba tax na waxtaane ko dina ci am solo lool jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi mbokk yi di leen jaajëfal ci kóolute gi ñu yendok jàmm ak programme Walfadjri yàlla na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi